salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di bëggee ñëpp Kako Jar ak monsieur Ngor tey mu neex. non donc monsieur Ngor day 10. donc Ngor Jar Rastafari. Exactement suñu doom nday nit ku gëm boppam yan caractéristique lay am naka la war a doxalee saa su ne. bés bu nekk nu muy xëyee ak nu muy gontoo benn lay doon mooy que ne day gëm boppam simple bëgg dimbale ñëpp saa yu xëyee lépp lu muy yëngu mooy nu muy def ba partager passion am ak ñu ko entouré en fait loolu pour man mooy définition bu gën a simple si nit koo xam ne dafa gëm boppam parce que ku gëm boppam du soxor day simple voilà gëm boppam ñaari aspect yi lay am nit ku simple lay doon ku oyof ba pare suñu jamono bi gars yi dañ koy toog ndox foofu moo si ëpp. parce que dañuy toll si jamono waaw gars yi duñ ko comprendre parce que dañuy toll si jamono boo xam ne ku nekk ngi xool nu ngay dóoree marto sa morom moo fet ok waaw loolu fa la problème bi nekkee ku nekk yaa ngi xool nu ngay def pour dóor marto sa morom te gars yoo xam ne dañoo gëm seen bopp dañoo simple nekkuñu si calcul yooyu noonu ñoom lu ñuy def mooy nu ñuy fexee ba am njëriñ ñu leen wëroo fa ak njëriñ ñu nekkal saa su nekk ñu leen def ba dimbale leen ñu avancé ñoom tamit si dimbal boobu noonu ñu siy jàng dara di si avancé loolu moom mooy pour man mooy aspect bu gën a simple si nit koo xam ne dafa gëm boppam learning by doing mooy adduna bi lépp luñ fi mën rek dañ ngay jéem pour nga xam-xam si nan laa ko mën a waxee sax parce que learning by doing terme anglais la boo xam ne day bëgg a wax ne da ngay jëf di jàng lépp sa xam-xam si jëf lay jógee en fait. li ngay jéem saa su ne. da ngay lu ngay jéem saa su nekk fa la xam-xam bi di génnee en fait. jéem di jàng. jéem di jàng mooy learning by doing boo ko xoolee si misaal nit boo juddoo doo mun wax. booy jàng wax da ngay wax di jàng wax en fait da ngay doo toog jàng wax ba mokkal commencé wax da ngay jéem a wax di jàng wax booy dox da ngay jéem a dox di daanu ba nga mun dox. jéem boobu noonu nag moom mooy learning by doing da ngay jéem ba mën te loolu noonu boo ko xoolee si lépp luy xam-xamu tey wala luy mën-mën yu am si àdduna bi tey si jéem lay commencé en fait jéem a def dara. nu mu bon wala nu mu ñàkk solo di nga si jàng dara loo xam ne prochainement boo ko jéemaatee da ngay gën a xarañ. kon learning by doing mooy que saa su nekk boo defee benn affaire tey nga def benn action suba boo defaatee même action bi da ngay améliorer par rapport ak li nga jéem jàng nga si échec bu nga amoon dëmb. ainsi de suite mooy xale buy jàng dox day daanu di jóg di jéem dox di jéem daanu di déséquilibré ba benn instant rek mu commencé dox correctement. mais doo xëy rek toog jàng dox ba nga mokkal dox ba dox da ngay dox di daanu ba dox ñëw ngay dox correctement. loolu mooy learning by doing. te pour man learning by doing boobu noonu mooy téere bépp jeune. képp bu gëm boppam. képp jeune bu bëgg a mën dara bu bëgg a tekki dara bu bëgg a amal askanam njëriñ learning by doing moom ngay takkoo comme téere saa yoo xëyee balaa ngaa gën sa kër learning by doing ngay takk sa ndigg ba mu dëgër nga gëm ko échec amul fenn. comme sunu maam Mandela du ma ko doon waxee du ma échouer jamais soit damay réussir wala ma jàng dara voilà mooy saa yoo jéemee boo daanoo da ngay jàng suba fu nga daanoo ni ko moytu ba tegaat beneen tànk beneen pas ainsi de suite mooy learning by doing xam naa ne nañ ko gën a restructurer parce que instant yi nii xam nga rek. rafet na improvisation moom mooy loolu quoi saa yoo ko defee rek. comme instant yi nii xam nga def nañ ko tey. am na loo xam ne mooy lu njëkk la dinaa si daanu am na lu bëri loo xam ne am na lu ma ko xalaatoon wax xëy na suba bu ma koy waxaat nag na gën a rafet. parce que learning by doing la. moo nekk nii. leçon direct. kii mooy Ngor Thiam gis nga borom tey mu neex. waaw gis nga. bu neexee yéen la donc il a un site internet. tey mu neex qui regroupe les événements de la diaspora. les restaurants sénégalais. et africain, voilà. Et le listing des GP. Des GP, exactement. Pour renvoyer vos colis. Tay mu neex sama ko mëne résumé moy événement diaspora africaine la nga wax. Voilà.
solution africaine pour la diaspora par les Africains. Right. Voilà, avec tout ce qui va avec. Sunu mën-mën bu ndaw ñi koy yokk saa su nekk di jàng learning by doing di avancer di dem mooy tey mu neex ak yeneen yoo xam ne lépp si tey mu neex lay nekk ndax lépp neex. Donc vidéo tey mu neex spécial tey mu neex à venir soon mais tey c'était ku gëm boppam lu muy def moom gëm na boppam wane na ko tey mu neex en place donc gëm leen seen bopp learn by doing every day. Every time ko wax. Barke Fapes. jaajëf merci. salaamaaleykum ñu ngi suñu frère Fernand alors ku gëm boppam nu muy doxalee dans la vie. gëm boppam. déjà nit mooy lan. nit dignité déjà. dignité am na solo de. nit ko amul dignité moom nekkoo dara. soo amee dignité déjà ça veut dire gëm nga sa bopp. loolu am na solo soo gëmee sa bopp nag bañ a ragal entreprendre bañ a entreprendre dara rek échec. bañ a ragal échec daal. waaw bañ a ragal échec. ngay jéem après tu apprends de tes erreurs quoi. De ton échec tu te relèves et puis tu passes à autre chose quoi. C'est ça la vie. bul ragal entreprendre quelque chose parce que soo ragalee rek doo dem fenn. bul ragal jéem quoi bul ragal essayer. ok ñu ngay gis nit ñu mbag yi ngay gis ni yëpp ci biir àdduna bi dañu jéem. une fois jàllul ñu jéem 2 fois jàllul 3e fois peut-être mu jàll. waaw nit noonu nga war a mel. bul décourager moom bul décourager jamais. dem ba jeex. dem ba jeex daal loolu mooy nit quoi. ok jaajëf. gëm sa bopp mooy lan. non merci. gëm sa bopp daal mooy commencer ci lépp loo xam ni yaa ngi koy def. na nga jiital dëgg d'abord dëgg jooju bu taxawee nga am sa fula te nga xam ni nga bëgg. c'est lépp gëm sa bopp bokk na ci loo xam ne aussi ba ci xar-xaran gi liggéey bi tout ça ci la bokk gëm sa bopp quoi. parce que lu waaye di wut rek bu gëmee boppam dina ko yomb quoi. waaw ja. salaamaaleykum ñu ngi ak Bamba. salaamaaleykum sama gars yi. waaw Bamba ku gëm boppam nu muy mel wala nu muy doxalee. walul mën a am dara lu ko jaaxal ci àdduna lépp luñ ko wax wala situation buy mun ci posé wu na def si boppam ne il va y arriver et il se donne les moyens d'y arriver ne jamais abandonner et toujours essayer d'abord avant de dire que je pourrais pas le faire. ku gëm boppam nu muy doxalee. fexeel daal loo bul titubé quoi. fexeel ba bul titubé loo mënti naan ci àdduna loo mënti fëgg ci mbir bul titubé bul demee boor daal xam nga. gëm sa bopp moom mooy dox tout darwaa rek naari ne neen tout darwaa. jaajëf. waaw. nee nañ ma dem jël yàpp. oh ouais. waaw nee ko ñoo ngi door vidéo xoolal ñoo jël si yàpp bi quoi. yow star nga. alors ku gëm boppam nu muy mel. ni man. jaajëf waay. yow Fada la. comme ni ngeen ko déggee. maa ngi woon ak samay mbokk sénégalais ñiy waxtaan ci thème ku gëm sa bopp nu ngay mel. gëm sa bopp mooy wóolu sa bopp mooy xam sa bopp mooy xam loo bëgg xam li nga bëggul. ku nekk joxe na kàddoom donc yow mi déglu ñu tey yow mi di suivre chaîne Kako Diar chaîne bi daf fi nekk pour taxawu leen ci seen motivation personnelle ngeen xam ne vous êtes capable gars yi yéen ñëpp ay champion ngeen li ñu manqué ñun ñu bëri mooy ay kàddu yu lay ubbil sa xel ngóor nee na learn by doing gars yi ñoom ñëpp joxe nañ seen kàddu donc gëm leen seen bopp fighting leen dans la vie lu ngeen bëgg lu nekk seen xol ngeen jéem chaque jour di ko def nee nañ what you expect is what you accept donc bu leen xaaree dara ci nit da ngeen di nangu lépp lu mu leen di teg ku la abal ay bët wax la fu ngay xoole donc bul xaar kenn ci leen waaye li ëpp solo mooy wóolul yàlla ci lépp ku xam sa bopp ku gëm sa bopp da ngay xam yàlla bëgg yàlla di jaamu yàlla di bàyyi lépp ci loxo yàlla mais tamit di def sa wàll aide-toi et le ciel t'aidera donc boo jàppalee boo ñaanee ba noppi wax yàlla li nga bëgg yow it defal li la war te di moytu di tooñ yàlla ndax doo bëgg ba pare di chaque jour di def lu naka sudul noonu
bu ngeen gisee casquette bi ma sol Fokeps ak logo bii nii ah sénégalais bu gëm boppam moo koy defar mu ngi tudd Paco Mbaye Paco benn gaayan bu gëm boppam la di jàppale sénégalais yi mais am passion et li nekk ci xolam la nekk di def et c'est une référence aujourd'hui pour beaucoup de jeunes donc maa ngi leen di ñaan ngeen gëm seen bopp et saa su ne da leen di def lu nekk seen xol. C'était votre ami Kako Diar en direct de Normandie tey dañu demoon journée bégué entre amis yu gëm seen bopp bëgg seen bopp góorgóorlu et puis tase waxtaan foore et puis ku nekk ñibbi ci jekk teranga xëy suba def lu nekk suñu xol et continuer di gëm suñu bopp jaajëf peace.